أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من زوال ومن عيوب mbokki julli di mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaare di ñaanal ñëpp jàmm di ñaanal ñi ci armée yi yàlla na leen yàlla jéggal waa barzaq yi ñi nekk ci hôpital yi yàlla na sunu borom fëgg seen bopp ñu dellu ci seeni kër ci jàmm ci barke alquran mbokk yi ñu ngi leen di laabire tuub dellu ci suñu borom ndax ab jàmm waru cee jóg moom waaye saa su nekk war na koo dolli ba tax na fan yi ñi ngi nemmeeku nit ñi dem gi ñuy dem gu méttee waaw mu ngi mel ni àdduna day bëgg a tukki ba tax na ñi fi desandi tey te bëgg am ak gudd fan ñi ngi leen di laabire yoo xamante ne nii képp ku yàlla dogal nga di ko def suñu borom mën na laa may gudd fan. bi ci njëkk nag am na genn xasida goo xam ne sëñ Tuubaa moo ko bind ñu koy wax mu da xayaat yi képp koo xamante ni yaa ngi koy jàng insha allahu rabbi suñu borom dana la may gudd fan. bi ci des muy istixfaar muy astaghfirullah am na ci yoon woo xamante ni képp ku koy liggéey bu soobee yàlla sunu borom dana la may gudd fan mooy adadu nafsi bi mooy 1947 da ngay jàng 7 jàng 40 jàng 900 jàng 1000 waaye diggante bu nekk aaya boobu nga ciy def istaghfiru rabb fa qultu istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffaran yursilu sama aleykum midraaran wa yumdidkum bi amwaalin wa baniina wa yaj'al lakum jannaatan wa yaj'al lakum anhaaran nga def ko benn yoon. maanaam boo jàngee juróom-ñaari astaghfirullah def aaya bi benn yoon jàng astaghfirullah ñeent fukki yoon def aaya bi benn yoon jàng astaghfirullah 900 fois def aaya bi benn yoon jàng astaghfirullah 1000 fois jàng aaya bi benn yoon. léegi nag boo noppee nga jàng sóoratu Nuux benn yoon jàng benn salaatul fatiha képp ku koy def da ngay gudd fan. képp koo xamante ne ni yàlla dogal nga mën a wut téeméeri xeer yu ndaw yi nga ñëw ci nga gas benn kàmb nga jël limu at yi nga am maanaam bu fekkee ne ñaar fukki at nga am da ngay jël ñaar fukki xeer sànni ci biir kàmb gi li des ci xeer yépp benn bu ci nekk nga tari ci benn kursi yu ëf ko ci xeer bi ñaan yàlla gudd fan daal di koy suul foo xamante ne nii duñ ko gaaw a sulli insha allahu rabbi tamit sunu borom dana la may gudd fan. ñi nga xam ne ñi ngi dund nañ fi daaw seen bopp nit ñi talatuñu kenn ku faatu fàtte nañ la 12000 bismillahi rahmaani rahim képp ku ko def boo faatoo di nga dem àjjana. ki ñi nga xamante ni nag faatu nañ ba dem nañ leen ñaanal jëlee naa fu wér ni képp koo xamante ni def faatu na nga dégg ko nga defal ko ñaar fukki bismillahi rahmaani rahim benn fatiha ñeent fukki suuratul ixlaas ak benn kursi yu kenn mënu koo teree dem tabbi àjjana. te ñu gën a góorgóorlu ci di def ay salaatu ala nabi salaatu ala nabi mooy tax nit ki jege yonent bi dem àjjana sori safara na nit ñi góorgóorlu ci salaatu ala nabi. beneen bi ci des nag muy jaamu yàlla moom boo ko jaamuwul mu bindal la loo jaamu soo ko ragalul mu bindal la loo ragal. gars yi nañu ragal yàlla nan jaamu yàlla nan topp yàlla nañu dimbalante te bàyyi waxante wax ju bon wax ju ñaaw adduna bi léeg-léeg da ngay nekk ak nit wan ko ginnaaw sax ñu ne la faatu na. kon nañu gën a góorgóorlu ci tuub ak sàkk sarax képp ku mën nga taxaw ci balance nga peese sa jëmm nga jënd maanaam bu dee da nga peese wu nekk 50 kilos nga jënd 50 kilos dugub wala 50 kilos ceeb wala 50 kilos mboq nga saraxe ko te yàlla rek tax nag. képp ku ko def rek suñu borom dana la musal ci mboolem balaa yi ak liy xew ci àdduna bi. vidéo bii nag képp koo xamante ne nii déglu nga ko ba pare partagé ko yàlla na suñu borom guddal saw fan ba nga am te mu ànd ak xéewal ak yu wér wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallam wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.